allo waaw patate chaude ndumbe génn léegi moo tax ma woo la le soir 20h dinaa reer si lan ngay togg ginaar wax nga dëgg toggal pigeon ak korite gi moom doyal nañu si ginaar xoolal maa ngi lay envoyé 20 000 francs nga jënd 3 pigeons ak li muy àndal yëpp 20h dinaa ñëw inshallah. Ok, à ce soir ma patate chaude. Bisous. Ih, ci Burkina Faso. Oh. Poco poco poco. Ah, dangaa muuma wala dangaa dégg tur olof? Kii xaali dafa am ay pigeon yu ma bëgg a jaay ñoom laay bisu noonu. Dumbe ma femme man ngay génneel mbolde nga ni duma dugg sama kër ma propre maison mais man am naa droit doxan. Je suis un musulman et j'ai droit à 4 femmes ngay xawi sama sutura waa koñ bi yëpp gis ne kuuru roof nga ma génneel. waa koñ bi yéen laay waxal bu leen ma fenal de tapetuma de duma góor yaay may ma ñeex tamit. L'islam moo bëggul kuy toroxal jigéen loolu kase moo tax dóoruma ko. yow Ndumbe ndeke sa yeeli nii la sewee. waay yow del dem géej di arrière di marché canard. Ndumbe del flexionné waay tànk yi amul dara de. yow paa bu ñàkk fayda nga yow. yow tamit mère bu ñàkk fayda nga. yaag sa sër bu cëkk boobu ngay mel ni nappkatu jaan. yow maa ngi lay xaar du ma yàqamti sax lu mu guddi guddi ci kër gi ngay fanaan. waay waay noppil sa bopp bu ngand. Jackson seytaane baa ngi ñëw. Laaji Mbuluxu yow depuis sa matin tu dors ngay taxawalu mel ni doo góor. Jackson biiru maa fe duma sa morom de. waaye noppil je t'ai rien demandé da nga tapet sa jabar. Jackson yow koy waxal. Noppil tais-toi tu es un trouillard. Si c'était moi le problème serait déjà réglé depuis longtemps. man jigéen du ma fonto. waa Jackson yow da nga am jabar. non pas encore. ba pare ngay jaay làmmiñ bu rëy. jugal fii sa biiru gasoil bi. laajuma la. xaaral ma ñëw yow. woy sama ndey. Dumbe waxuma ak yow de Jackson laay waxal. jàpp leen ko balaa may yan kuur gi. yéen waa côté bii bu mu leen romb de. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen